assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane benn saxaabi bu mag a mag muy kenn ci ñi doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ki ñu fas yéene tànn ñi ngi ko doon woowe Julaybiib radiyallahu ta'ala anhu. li waral ñu tànn ko nag mooy ngir ñun ñépp ñu gën a teey ci mbindeefi yàlla yi rawatina doomi aadama yi ñu fonk ñépp wormaal ñépp respecté ñépp tey moytu di xeebe kum mën a doon aw melokaan. waaw ndax kat àdduna bi ku teeyut loolu mën na koy dal. dañuy faral di gis sax muy dal ñenn ñi ñu gis koo xam ne col ga woyof na poche ba diisut dëkkuwaay ba tumuranke la muy lekk itam tumuranke ñu xeebe ko ca loola. waaw te am na nu muy demee kooka itam li muy nuru ku xeebu ci bëti nit ñi noon la kawee fa yàlla noon la foore ca borom bi subhanahu wa ta'ala. waaw mbokk yi lu mel nii nag day feeñ ci Julaybiib ndax dañuy wax ne Julaybiib ab jaam la woon nekkoon koo xam ne bindiinam dafa gàttoon. waaw bind bu gàtt la amee woon nekkutoon ku njool ku ñuul la woon itam bakkan ba tàpp ndaar mu ñàkkoon lool loxoom jotutoon ginnaawam ku pauvre la woon. waaw ab taar itam sonalu ko woon. Julaybiib xamuñu woon ban famille la bokk. waaw xamuñu woon ban famille la bokk. Julaybiib amutoon alal. Julaybiib amutoon ndombal tànkul àdduna amutoon ak pal nekkutoon président wala ministre wala député wala DG wala yu mel noonu amutoon daal ndombal tànk occupé wutoon itam benn fonction wala poste de responsabilité buñ koy ñeewe. waaw Julaybiib itam yére yam daan sol dafa ràppoon yére yu màggat. waaw waaye loolu yépp teewutoon jikko ju rafet la amee woon ku rafetoon jikko la waaye ku bari woon jàmm la mën a kaf gaawuta mer. Julaybiib itam célibataire la woon li ëpp ci dundam célibataire la woon ay denc soxnaak yi daal daanaka ay mbiram jëmu ci woon. waaw Julaybiib bu masaana mar day dem ci déeg yi muy as di naan da daan dem ba ci déeg yi rekk mu yegg suuf di as di naan wala mu jukki ci teen yi di naan. Julaybiib da daan fekk ay mburu yu ñu sànni ay desiiti ñam mu koy dajale di ko lekk rawatina ay doggitu mburu yu ñu sànni mu koy lekk kon ay des daal la doon lekk.
bu wëree wër gisul ay des yu mu lekk mu woor bis bi. kon léeg-léeg sax ñàkk lu mu lekk daan na ko yóbbe ci mu woor. Julaybiib itam SDF la woon, muy sans domicile fixe, amutoon kër. ca jàkka ja la daan fanaan, jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ëtt ba. bu guddi masaan jot bu tëddee du sàngoo dara, asamaana koy tiim, mu njeganoo ay dàllam dàllam la daan utiliser comme njeganaay. ndeysaan. kon Julaybiib ci melokaanu tumuranke woowu, melokaanu précarité boobu, melokaanu pauvreté boobu ci la doon dunde. am benn bés nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaabaam yu tedd yi. ci noonu rek Julaybiib daa di romb ca jataay ba ak melokaanam wu tumuranke woowu, melokaanam wu précaire woowu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko rek daa di koy woo ne ko xanaa kooku du Julaybiib. ndeysaan, yonente bi noonu la ko woowee ne ko kooku du Julaybiiba. daa di koy woo. Julaybiib ne ko man la de sang bi. waaw man la de sang bi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Julaybiib, looy xaar ci denc soxna, maanaam looy xaar ci takk soxna. Julaybiib ne ko sang bi, ku mel ne man moom nu muy takkee soxna. ndeysaan, ku mel ne man nu muy takkee soxna. koo xam ne jékkuwul àdduna, koo xam ne amul alal, koo xam ne itam amul daraja, occupé wul benn fonction wala benn poste de responsabilité buñ koy nawee, bokkul ci yax bu rëy. ku mel nii moom nu muy takkee soxna, man kay dama xam sama bopp rek toog. waaw, duma ngoro fenn, ndax xam naa ne fu ma ngoro ñu dàq ma. lii la tontu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi daal ne ko demal kër sàngam, dafa am kër gum ko joxoñ ne ko demal kër ñoom diw, te kër googu ci waa Ansaar yi lañ bokk. mu ne ko demal ci kër googu, soo demee nga ngoro seen doom diw, nga ñaan leen seen doom bu jigéen diw. waaw, boo demee daal nee leen maa lay yónni man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. buñ la waxee lan la, nga ne leen may leen ma seen doom diw. waaw, yonent bi nee na ngeen may ma ko. takat ki ko yonent bi tuddal muy xale bu jigéen bi, ku taaru la woon, ku jongama la woon. mën naa ne sax bokkoon na ci jigéen ñi gënoon jongama ci waa Ansaar yi. waaw, yonent bi ne ko nag demal kër ñoom diw ci waa Ansaar yi, boo demee nga ne maa la yebal. waaw, nga ne leen ñu may la seen doom diw. waaw, Julaybiib itam daa di dem ca kër googa, kër gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñoon, nuyoo ñu fay ko. mu ne leen yonente baa ngi leen di nuyu, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi leen di nuyu. moo ma fi yónni woon nag, nee na ngeen may ma seen doom bu jigéen bi diw. waaw, lii la wax ak papay ndaw si de. waaw, dafa jàkkaarloog papay ndaw si ne ko yonente baa ngi leen di nuyu, moo ma yebal ci seen kër gi, nee na ngeen may ma seen doom bu jigéen bi diw. papa ji ne ko yow ndax xam nga sa bopp? li gaa yi wax cuuj day xam lekkam. papa ji ne ko ndax xam nga sa bopp yow amoo alal, amoo daraja, amoo daray àdduna, yoroo wéroo, say nelaw doyul, amoo alal di ak sa yére yu ràpp yi, amul benn fonction wala poste de responsabilité boo occupé. yow fooy jële loo yore jigéen, bu ko itam ci yax bu rëy ñu lay may suñ doom. papa ji dafa wax lii rek fekk doom jàng koy dégg, xale bu jigéen bi Julaybiib di ñaan si. xale bu jigéen bi ndeke mi ngi dégg lépp. waaye bi mu déggee ni papaam réagiré ak ni mu tontoo, moom xale bu jigéen bi mu ne bëreet jóg daal di yuuxu papaam ak yaayam ni leen ay waay bu leen def lu ñaaw,
ay waay bu leen may yàqal sama xéewal. ku tol ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggal soxna kenn ci ay saxaabaam, jigéen ñi bari fi lool, xelam demul ci kenn kudul man mii, ki mu yabal ci kër gi ñëw ngeen bëgg koo dàq. waaye bu leen ma yàqal sama teraanga, bu leen ma yàqal sama xéewal, nangu naa. mbokk yi xoolal ñun notion bi ñu am ci teraanga ak perception bi ñu am ci teraanga par rapport ak ndaw si moom perception bi mu amee. kon ndaw si gisul ne teraanga sañse bu rafet la, wala kër yu rafet, wala oto yu rafet, wala ay compte bancaire yu fees. waaye moom li mu gis mooy teraanga mooy mbaax ak ragal yàlla ak njub. waaw léegi nag ndaw si ay param amatuñ pexe, ci noonu lañ ko mayee Julay Biib. waaw ak li Julay Biib di ñàkk yépp biñ ko mayee nag ba mu koy céetal, jouru céet gi juste dafa tombeek ñuy woote xare taxaw ba ñuy woote ku bëgg a dem ci xare bi, ku bëgg a dem ci xare bi. waaw te Julay Biib ma ngi ca céet ga ndeysaan, ñuy sañseeka toggaka di bége. ñu ne déglu leen jàmm la, ñu ngi woote de, déglu leen jàmm la. gaa yépp firi seeni nopp, wootekat bi ne xare taxaw na de diggante jullit ñi ak yéefar yi. jullit bu pare ngir dem ca xare ba rek bismillah. Julay Biib la gan ñay bari, la bernde yay neex, la sañsa yay rafet, céet ga la muy neex ak soxna si li muy jongama tuyaabay yàlla ku ko gënal, ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yëkkati lislaama ku ko gënal, bàyyi na fa céet ga dem ne bismillah, jekk naa de, pare naa pour dem ca xare ba. ci noonu Julay Biib ànd ak jullit ñi dem ca xare ba. dañuy wax ne xare boobu bi mu jeexee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj saxaaba yi ne leen, mbaa ñi ngeen ñàkk ci xare bi bariwul, maanaam ñi daanu ci xare bi, ñi faatu ci xare bi te doon ay jullit, mbaa bariwuñ? waaw loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj saxaaba yi ni leen, mbaa amul ñu ngeen ñàkk ci xare bi, mbaa amul jullit ñu faatu ci xare bi, mbaa amul ñu daanu ci xare bi? saxaaba yi ne ko aha kay, am na ñu faatu ci ñun nag. commencé lim diw waaw di lim daal. waaw waaye nag lim bi moom boolewuñ ci Julay Biib, ba tey tudduñ Julay Biib. yonent bi ne leen, mbaa ñàkku leen ab soppe? xoolal boobu wax, waaw terme d'affection la nag, mooy leen mbaa ñàkku leen ab soppe? ñu ne ko ban soppe? mooy leen kon boog man sama soppe, bu dul seen soppe kon boog ma ne man sama soppe bi ñuy wax Julay Biib mbaa desul ci xare bi? dem leen ngeen xoolal ma ko. ba tey kat saxaaba yi lim nañ ñu bari, waaye ba nii xamaguñ ba xam Julay Biib bokk na ci ña daanu ca xare ba wala déet. waaw waaye bi yonent bi attiré seen attention ci Julay Biib rek, seen xel soog ciy dem nag, mooy leen mbaa sama soppe ba ñuy wax Julay Biib desul ca xare ba? dem leen ngeen nemmiku ko, waaye dem leen ngeen xoolal ma ko, dem leen ngeen vérifier ba xam des na faam déet. waaye ba ñu demee rek effectivement dañu fekk mu bokk ci ñi daanu ca xare ba daal di faatu. waaw la yonente ba doon ragal mujj na am. Julay Biib daanu na ca xare ba faatu, waaye ak ay jàmbaar ak a gëm lislaam, ndax laata muy daanu faat na 7 yéefar, rey na 7 personnes ci yéefar yi, ndeysaan ñu soog koy faat. waaw keroog ba ñu indee néew Julay Biib ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tiim ko, dafa wax ne anta minni wa ana minka. waaw anta minni wa ana minka, ne ko Julay Biib ci man nga bokk, ma bokk ci yow. waaw léeg-léeg nga gis ku sopp nit ba naan ko yow da nga bokk ci man nag. waaw yow sama xarit nga tamit, yow yi da nga bokk ci man.
loolu terme la boo xam ne yàgg na fi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon Julaybib ba mu tiimee néewam ne ko da nga bokk ci man ma bokk ci yow, anta minni wa ana minka, da nga bokk ci man ma bokk ci yow. allahu akbar. mbokk yi loolu jar na bàyyi fi ñeenti séet dem. waaw waaye bi mu ko waxee da nga bokk ci man ma bokk ci yow rek da cee boole daal di geesu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di geesu ci côté nday jooram, muy côté droitam, daal di wax saxaaba yi ne leen atadruuna lima ashahtu bi wajhi yamina, ne leen ndax xam ngeen lu tax ma geesu ci sama wetu nday joor. ñu ne ko loolu kay yaa ñu ci mën a dimbale, loolu kay xamuñu ko, lan moo tax nga geesu yow sang bu tedd bi. mu ne leen dama tiim néewu Julaybib di ko xool rek ma gis soxnaam muy jongama ya ko yàlla dencal ci xuurul ayni yi ñuy njëkkante di ko songu. xoolal lool rek lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dama jàkkaarloog Julaybib rek gis jongamay aljanna yi xuurul ayni yi ñuy njëkkante di ko songu. waaw léeg-léeg nga dégg xale yu góor yi wala xale yu jigéen yi buñ jàkkaarloo ba waxante ci mbëggeel, kii abordé kee, keneen ka accepté, kenn ki wax câlin ma, xale bu jigéen bi wax ku góor ki câlin ma, wala ku góor ki wax xale bu jigéen bi câlin ma, ñu songante noonu nga xam ne dafay am benn chaleur affective buy jóge ci ku góor ki dem ci ku jigéen ki, wala mu jóge ci ku jigéen ki dem ci ku góor ki. en tout cas dañ koy échanger chaleur affective boobu. moo tax yonent bi salaam ne dama xool gis jongamay aljanna yi muy xuurul ayni yi ñuy songu Julaybib. dama xamoon ne Julaybib nitu kersa la, moo tax rek ma bañ koy gêner ma daal di geesu. waxin la ci ne ñu bëree bëri ñi ngi yërëm Julaybib naan ay waay céet gu neex gii ak séet bu jongama bii mu ko fiy bàyyi xare ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg leen a wax ne Julaybib nag loolu mu def du lu muy réccu de, xéewal la ciy am, ngëneel la ciy am, moo leen gañe sax. ndax bu fi bàyyee jongamay àdduna wala mu bàyyi fi jenn jongamay àdduna, yàlla faye na ko ak jongama yu bëree bëri lim bu bëree bëri ci jongamay aljanna yi, ci soxna yi aljanna yi. waaw te ñoo gën a taaru, gën a yiw, gën a jonge, gën a set jongama yi ci àdduna. waaw ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yegg suuf ferankulaayu daa di leewu néewu Julaybib la leewu ngeen baal ma. waaw ne leen aywa gas leen bàmmeel bi. waaw ñuy gas, yonent bi jël Julaybib, jël néew bi tëral ko ci kawam, néewu Julaybib. gaa yi di gas ba bàmmeel bi egg ñu dugal ko ca. mbokk yi Julaybib am na lu kawe. waaw faatu na ci xare, waaye jox nañ ko jongamay aljanna. waaye am na chance yu itam bi ñu koy gasal bàmmeel, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko leewu teg ko ci kawam ba bàmmeelam yegg. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa di koy jébbal borom bi subhanahu wa ta'ala. waaye mbokk yi daal nañu moytu di xeebaate. waaw ñu bëree bëri ci suñu société dañ naan xamuñu nitu yàlla, nitu yéere lañ xam. waaw loolu itam baaxul. waaw ndax léeg-léeg sax bu fekkee sak col dafa tumuraanke dañ naan kii dafa amee wéradik xel. te mbokk yi li mag ña daan wax war naa yee ku ne, muy lan léeg-léeg ñu ne dof ci nit ñi nit ca yàlla. waaw kay yu mel nii lu jar a bàyyi xel la. kon nag mbokk yi nañ ko gën bàyyi xel tey xam ne cëru yàlla daal nekkul ci yére, nekkul ci ay bien matériel wala ko am situation wala yu mel noonu. déedéet, nit ki mën naa am alal lool, am àdduna, te du tee mu nekk nitu yàlla, waaye tekkiwul ne ku ko amul rek doo nitug yàlla nag. nit ki mën naa ñàkk lool, te fu waay di egg ca yàlla rek, cër bu nit kiy wut ca yàlla rek am na ko. kon mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax
ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimé ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo jaa ngeen jëfoo salaam